mais ni def tay bass ma nga passam tok machallah mais sax ma len man sa yuma jakkaro yo damay envie lek la lek na ma beug non je t'aime comme impression zalo beug neexul beugante mo neex tim yalla ñu yalla defal ciat ma ciat bu reul semman mais ma la beug mais ni nga def mais li kli ni mais li machallah li sax dara japp tudé na la ko xolama li xamna né ding ci def dara non avec plaisir yo bébé man lo beug rek lo man la beug man ni neena man yow la am ndax ba ñepp ni dit ya ma japp xol mu ma met je t'aime I love you alo néna nak lu dul jantal wa mais badu wayo fo toll fuma tollu ci c'est à dire ling ma proposé kéro moy mariage yow lolou war na la ko wax sax ngay xalat je t'ai oublié gisali amna lo xamni ginnaw ay jam té dekkondo jam ca gën mak yow dono yak ndax la jor bañ ko lajé lo bokk tuba ba dafa len yak paré tek ci yak bawul dara ñew nga sama kër attaqué ma sama karamu jabot amul problème motax na ñew na la yow sama xarit nga té sama doomu nday nga amna lo xamni duma ci dugg ak yow amna lo xamni duma ci yegg ak yow ndax yow bo nekké ci choono man ci choono lay né bo nekké ci banex man ci banex lay né lool la né won na la ñew wax lako pour nga comprendre ko té xamni lan li yobbu sa borom kër aram na koy nan sangar xawma ci deureum xawma ci len buma ci xamone len ba legi tek na la ci kot je t'ai oublié mon bébé non problème manki t'inquiète pas je gère yow kan nga oublé non ki bi wax jé dafa pression ñomay japp mais manki bientôt ah bu jax la da ma gis da nga waxé ba tay pousso passo dégâtu mala nga ngang ci dara bo ba tay nak mang lay deglu da nga bëgg ba nga tak sir bëgg nga ma oui ah yonel nak waxtan ci non mais bébé yow ça ça ma bi kan la pourtant encore la fi ñeu di wax ak yow affaire tak bi après nga am lo mo kuté nga ñeu rek tay xeyuma li du xew dama xamné chat dafa gaaw té boy def lu bax dang ci gaaw xam nga koñ bi deug la bari ma fi soppé waaw té mak yow lamen jiguñu deug la motax ma bëgg nga def lu gaaw non amu problème dina def lu gaaw xam nga ma ngi dégg légui sa biir yi wax nga ni sama nit nga da ngeen ko xam ba paré nak bëggona jël xëpp di ci xëpp suuf gis nga digënté kër ñaari kër yi dara xaju fi du jamm ak salam kéro dama ñëw sa biir kër doon la attaqué tay nak yow ya ñëw nak fekk sama biir kër dello balli ko waaw lepto fayto nga ko def muy sa nit nga ni yow xamoo ci len do ca len ya xam lepp lepp nga xam ci lan lu mu dugg rek xam nga ko gisali yow do ma xam ko gis nga man mi mbay doxuma ci tiaxan dama ñew nak ngir dimili la nak ma deglu bu baax dama ñew ngir dimili la dama lay tiax nak nga comprendre dem ak tiax bi comprendre ma xamné nak yow sa piste du musa lèr ay ci na ca dem ñewal waxtaan si ñu may mala ma ñew sa kër seyal la lu neex seyal la ngewel sama kër mom bo fa ñewé rek dégg na neex bu ñew fekk fa ké rek ké gi dégg na neex yow de xam nga né mosal fu mu tassé ak ñamal neexa neex ci mosali ak ñamal dafa tellement neex ci sama kër bu miam ci ay wax de la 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 bébé ma ngi ni di juk nek ci ndax lu gaaw lu bax lo ci def dañ ci gaaw te baxul xam nga awma temps bu may perte te xam nga li nga daj ba yex ci fi xam na ko bax pisi bi len rek la xolil ñu xobay ñu xobay waaw ñu xobay gem na ni attaque bi nga def fi sama kër barki dem bo defé descente kërëm
du ñak mom lu mu tek sa loxo du ko ñak yaang may ping pong nak non ping pong mo la ndax man suma ñëwé nañu armée ni ngi ko jël tek ko ci souf Casamance xex ba jeexna ekuren Russie xex ba jeexna sonko jomay sonko maki joxena rew ma demna jam djubal deugal leral djog len liggey bay tok muy dox wa legui kon oui le problème futu man kay di ma tek koñ bi ndax ay boy papa ay boy malik ñun ñep man lañu wër man ñaan ñu ma ngi jox bingo binga limay xamal après na ko tegal ya nga wax rek ñaan mom ñaan mom même ko rek c'est sama fulla la nek de lool na ko géré ah baxna appelish Zerem. Zetem. Moshi. Ki. Mam ñewal gaaw tak rek. Kuy bandi mom fi la may fekk. Mosa li ñamal dinañ tassé muy xéli lewal may xéli deuxième fu mu yam neex. Sidi Diop sétina Wali. Wali waxtaan ak mom téral ko. Soxna ay dara waxtaan ak mom. Mais xana kon nek armée légui waran ko mëna désarmé. Ma wër samay jajj ndank. Jaxna. Demal séti ñu ko bay. Ah kon baxna. Jaxna. Ya ma fa yabal. Jaxna. Ma ngi dem ma ngi dik. Jaxna. Inshallah. Te tabaski gi amna ko mëna bëgg bo del sama xartu doñu bu bax la. Kan la ci? Bu bok koñ Adama Ndjay chéri mama pam. Ha? Dina la bolé ak mom mu am numu dafanté ak yow. May la terrain ba mu jox la am auto nga lay dawal. Boko waxé dina ko gëm nak ndax xol xol bu rafet nga am. Non adna mu. Te loma dik nak def nga ko dé. Graw. Sama xol nak nakari na lol nak waye fimni ni yang koy bëgga séral bo duggé fofu dama lay yobbu sak ba ha wala ndak chéri amina mo ngani lan da nga sama xarit la tabu ci bu nek momay do xar di dama mo so mako wona wax nak ko wax tay ko ngir bek rek ha ma li mu wax deug la dunde yaakar rek